waaw instant bi ci tribunal bu Dakar avocat wu Sonko yi ñoo ngi lay dal maître Bamba Cissé daal mu ngi laaj daal à la cour que daal ndax Khalifa Sall ak Karim Wade daal ñoo xam ne daal ñoom joxoon nañ leen ay fiches de parrainage daal en 2019 te ñoom daal dañoo nekkoon ñoo xam ne mënuñu woon falu est-ce que ñoom ñoo ëppoon droit daal que Ousmane Sonko tey mu ne daal moom moo ngi dénoncé daal maître Bamba Cissé moo ngi dénoncé daal si ñàkk yamale bu ñuy ñàkk yamale daal 15h24 ba tey si tribunal bu Dakar maître Bamba Cissé daal la cokkaas na daal ministre Ismaïla Madior Fall daal naa ngi ko daal di ko wax si mbirum contumace bi mu ne ko daal man daal du ma débattre ak kenn koo xam ne daal xamul dara si en matière de pénal en matière de pénal moom koo xam ne xamu si dara du ma débattre ak moom loolu la maître Bamba Cissé wax Ismaïla Madior Fall ba tey si tribunal ba maître Bamba Cissé ma ngay karawaas gars yi nag waaw maître Bamba Cissé daal moo ngi continuer daal di waxal cour gi naan leen naan est-ce que DGE daal dafa jot notification définitive naan si loo xam ne si inéligibilité wu Ousmane Sonko waaw mu ne nag est-ce que tamit daal gis neen sax la conseil constitutionnel daal bañ a jot ay dossier benn dossier candidature daal sous prétexte de son inéligibilité ah waaw si koy xam ne nekkul ko inéligible mu ne nag le conseil mu ne conseil constitutionnel moo kese moom moo warloo pour déclarer daal si irrecevabilité si benn candidature waaw mu ne daal conseil constitutionnel kese moo mën a lànkal kenn si candidature am waaye du keneen ba tey si tribunal bu Dakar 15h27 maître Bamba Cissé nag ma ngay jeexal daal si plaidoirie daal si lii la koy jeexal daal muy wax ne naan man maa ngi xalaat daal que daal lii nii ñu nekk buy jeex képp ku si ñun daal dina mën a xam daal honnêtement si dëgg-dëgg daal ne daal lii daal am na daal voie de fait mu ne nag mu ne mi expliqué mu ne nag en droit voie de fait daal mooy loo xam ne daal benn acte boo xam ne daal bu am te amul benn décision judiciaire bu ko motiver buñ la jébbal waaw mu ne loolu mooy voie de fait si en droit mu ne nag ba kii monsieur Ayib Daffé ba mu demee di laaj à la DGE la moo waral ngeen lànk ne doo leen ma jox fiche de parrainage yi mu ne DGE daal présenté wul benn acte kii Ayib Daffé lu dul daal di ay kàddu la ko wax ay wax kese mais joxu ko benn këyit benn firnde waaw mu ne nag lii ab scandale la nag waaw maître Bamba Cissé nee na lii nag moom scandale bu rëy a rëy la